Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bes tàq en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg partage tey ak yéen maanaam ay baat yu am solo la, baat yoo xam ne vraiment képp ku jàng anglais maa ngi lay recommandé nga jëm ko maîtriser wala nga jëm ko comprendre ndax da lay gën a yombalal sa làkkum anglais. Bu njëkk bi mooy nan la ñuy waxee manifestation en anglais. Manifestation maanaam mooy comme ñi gën di manifester di sànni xeer di toj di taal. Manifestation ñu koy waxee en anglais di leen si ñëw nu ñuy waxee guerre maanaam guerre comme li xew Ukraine ak Russie comme li xew Ukraine ak Russie wala li xew par exemple Palestine ak Israël maanaam guerre nu ñuy waxee guerre en anglais di leen si ñëw nu ñuy waxee grève grève nu ñu koy waxee en anglais di leen si ñëw mbokk yi tey moo yooyu tey ak yeneen moo leen bëgg partage te ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi si sama compte TikTok dama soo abonné maa ngi lay wax nga abonné soo abonné nga partage amee daal di commenté bu njëkk bi mooy nan la ñuy waxee manifestation en anglais maanaam génn di ñaxtu di taal wala ngay toj manifestation en anglais nu ñu koy waxee en anglais nu ñu koy waxee en anglais da nga naan demonstration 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 mooy manifestation maanaam ñaxtu nu ñuy waxee maanaam guerre guerre comme li xew Ukraine ak Russie wala li xew Israël ak Palestine maanaam guerre nu ñu koy waxee en anglais da nga naan war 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 mooy guerre nu ñuy waxee grève en anglais grève da nga naan strike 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 mooy grève nu ñuy waxee boycott maanaam boycott benn mbir boycott ñu koy waxee en anglais même chose lu ko français da nga naan boycott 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 même prononciation la même baat bi la même wax bi la comme français da nga naan boycott boycott nu ñuy waxee xeex maanaam ñaar ñuy xeex nu ñu koy waxee en anglais da nga naan fight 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 nu ñuy waxee jàmm maanaam la paix jàmm nu ñu koy waxee en anglais jàmm da nga naan peace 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 nu ñuy waxee juboo maanaam juboo comme ñaar ñu xulloo daal di juboo nu ñuy waxee juboo en anglais da nga naan reconciliation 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 ok reconciliation reconciliation mooy juboo donc mbokk yi tey baat yi tey laa bëggoon tey partage tey ak yéen pour ngeen jëm ko maîtriser jëm ko utiliser seen langue aussi boo leen wax ak ñi dinañ ko jëm a utiliser su ko defee doon ko gaaw a fàtte. Thank you guys for watching. See you next. Same day, same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé la vidéo. À la prochaine. Même jour, même heure. Thank you guys. Abonnez, partagez.